kaddu ñaaw yi may wax dal mu metti ma nañ dem mo won len ñun ne len ne bu ngeen déggé Europe metti way bi na ngeen yërem seen doom yi nek Europe di liggéey na ngeen xamné Gambia Sénégal Afrique li du fa wacc xolal sédda bi ni mu metti ñetti at ak ni ñenti at ci ren kattuma suma jabar topuma ñu dem man deug rek lay wax dégal la mu wax nak dégal nak walal suno wi nak lu ngi wajé ni nga jox xaliss unité pour mu liggé la boy jëlal sa xaliss léka yak boy lolou dafa obola mère man ku ci waxati taxaw néma dañ ma ndayélé dama wara dem ngenté dimbalé ma ci li dimbalé ci ma ci la ma kat ndeyam la lay wax xol nga fi ni metti sétane ma nak man kuma liggé xol len li rek xam ngeen li ni li torox tane nga liggey ba bugu de nit ne la fukki jund la soxla nga jox ko bu guddi joté mu katante ak jeukeram jël xaliss ba jox ko jeukeram yow sa jabar de tok maru gor de ko ray.